Tapha Tine a ngi noonu le géant du Baol ay arrivé Tapha Tine mbër mi daal mu ngi nii di soog a agsi ñi muy ànd ak ñi. waa ñëw na jël fi cumbukaay yi yow dama la bari ngay wax doo xam nga wax Tapha Tine a ngi noonu arrière presse bi la seef ñu ngi jégalu per ki mooy yor gorsu bi ñun dem ndox mi laa bëgg jël ndox mi ñëw Tapha Tine a ngi noonu ndox lay jël ci biir waaw defal la xaaral yaa ngi noonu tëj classe xaaral defal ndànk mais ñi nga moo nekk ci kanam. waaw. Fatou yegg si naa ren nag. arrivé na Ndiaye Tine Ndiaye Ndiaye Tine a ngi noonu Bada ngi noonu mooy waaj a génn. Valeur doomu ndey Tapha Tine a ngi nii l'avanceur de Baol di sàpp yow Macky Lam na ko daan bàyyi xel am nga confiance Tapha Tine a ngi noonu moom dafa leer attention dafa waaw. Fatou ñuy xaar mu gën. Karim Tapha la ñuy xaar. arrivé na Tapha Tine waxtaan di xool ni ñu négocier. Mool a ngi noonu Ndiaye Tine a ngi noonu ànd ak Dieye Sène Mool a ngi noonu ancien champion bu Séeréer def na la ci lamb bu simple Tapha Tine la Mool a ngi noonu ci mystique bi dafa leer nga yëngal bi del ko ba léegi gal joon a ngi noonu mais du coobareem. Mool a ngi noonu tegtal yi la bokk. bis doro bere ngi noonu Ablaye Ndiaye Mor ngeen di gis noonu mu yor sase ndaanaan ci borom bëre ak Xaadim nu mu tuddati lee may gis mu yor ne ngum mi lañ koy wax de ay waaye ka neex ci ataaya gal joon mu ngi ñaan moom Bawol la jóge Xaadim doomu ndey Tapha Tine ngung ni la yor ngung ni lamb ji ma siyaar nañ day na doy war de Tapha Tine ngi noonu ci biir ba léegi ci waaj a génn jëm am naa ci yaakaar digganteem ak Amath Sène tey la am naa yaakaar ne lamb ji du yéex tey bii combat tey kenn ko du maye dara li kenn gi du mu lamb ji yàgg ànd ak ñoom Socé Mané ñoom Ndiaye Tine ñoom Tapha Leer Baye Fallou Fall président EGA ñoom Bada Dione Dieye Sène ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw di xaar jàmbaaru Bawol bi arrêté maanaam bu wax muy waa CNG presse bi itam dañoo bëgg xibaar yu siiw rek waaw bëgg ñu dara rek ne lépp rafet rek Tapha Tine nga bàyyi ci ndaw luy Baba Diaw ci seen Mool moo ñu naa ko Souleye Babo ngi noonu yor lu muslim moo Tapha Tine bokk ndey ak baay mooy mag Tapha Tine dawaa na ngi noonu gal joon a ngi noonu Mool a ngi nii mu ngi misik ba mu Mool a ngi nii
Dieye Sène a ngi noonu. li fi nekk ci biir zone nañ dugg de li fi nekk ci biir zone nañ dugg en attendant. anañu anañu. Socé Mané ngi noonu sa tega dëgg moom Socé Mané. Ibou Fall ne ko dañu jël bagage waaw. dañuy dugal bagage non non day jéem day dugal bagage non dara demagul Mor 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 waaye Ndiaye day kanam gi sévère na moom trop sax Ndiaye tin kanam gi dafa sévère lool tey maa ngi seen Ablaye Ndiaye bu Sowal doomi Robert waaw Ablaye Ndiaye xam nga nag moom dafa tin léegi ñooy nekk waaw nga ne Ablaye Ndiaye mii rek war nga cee mën nag sa bopp ci lamb maa la ko wax ndax ku ne la te mën naa bëre leer na te Robert ay bàyyi yaakaaru lamb la wallaay ndeysaan maa ngi koy séen dafa tin boo xoolee mën na wàcc na léegi dugg Souley Babou
def na la ci bëre simple. waaw doo kooku toj na fu ne boo xoolee ñaari combat Tapha Tine ni mujj moom Boy Niang ak Bombardier Souley Babou ko nekk moom soo see maanaam tey Souley Babou moo ko waaw neel waaw rek bu ne 15 demal demal bu ne 15 rek demal waaw demal maa la ko wax ma ne tey lamb jam na gan maanaam bu yàlla gën 15 rek demal rek da ngay tourné waaye waaw parce que waxoon nañ ko lamb dina am gan noonu ko lamb ji day am moo tax mu gisee daay kontaan seen kër gi rek waaw kontaan dana ma kontaan wallaay ndeysaan waaye nag kii sàcc dama jël ma ba jeex ci man te téye moom yëpp wallaay muy nuyu waa Joal Fadiouth waa Palmarin waa Ndion Waar waa Jifi waa Ndangan Sam waa Niodior waa Fila waa Diouf Korosma Ndios moom waaw nuyu waa Basi waaw maa ngi nuyu lépp dëkk indi sàmm parce que nag boo dee wax lamb da ngay dem foofu wëy am ko waaye loolu la waaye mën a wax daal Tapha moom bu bëggee dégg moom mu ngi mel ni ma la ko wax ngeen baal ma si kàddu bi si bu mu war a wàcce rek dañ leen nañ xaar bàjjen bi Tapha daal wàccagul gaa yi nag a ngi taxaw tiim tey Babacar waaw seet koy wàcc xam nga bu bàjj ni ñu des koy waaj yàgg na coono bi lool waaye nag xam nga lii nga du lamb caaxaan xam nga bii lamb moom da ngay xaar parce que li tax mooy lamb ji fi mu la ko tax Eumeu Sène nekk le roi des arènes Eumeu Sène boo xoolee VIP fi nekk ñëpp dama naan bëri na ak ñoom mais nag Tapha Tine la ci laalee la ko te boo xoolee daa mel ni ñaara ko ci daan muy Modou Lo ak Gris Bordeaux waaye daan na moom Gris Bordeaux daan na Lac de Guiers daan na Balla Gaye ñaar daan na Bombardier pour mën mu mel noonu ku lekk rawaasam di bëri si moom lépp lu koy topp ndax amul du ku nekk kenn li bëri ndax si nekk li bëggee capp lekk waaw fan la rek da ngay xool na muy doxale fa fay ba yaa ngi dafay ñëw fii nekk fii laa génne moom fii la ñaare non bu pel mbaax ne kan pour man daa bokk si organisation barke yàlla boo gisee loolu nga yaakaar mu ca bagage da ca taxrib laa da ca taxrib fi sa robere ngi noonu caatu robere ngi noonu ndaanaan la caatu robere ngi noonu naam ñu ñëw ñu wàcc bagage day am ñu wàññeeku ñu am ñu fa toog am ñu fa toog am ñu wàññeeku dugal bagage sol benn laafa aftaan teg ca kaal yu maroo nag waaw ci Dakar ak ci nga koy amee am naa banaan ak pomme ak orange li muy jar léegi ci lamb bari lii rek la seen problème bi léegi nii daal moom lay daa jeex wax jeex na de ma fi des dañuy def nii sax daa baaxul ci lamb bëgguma li ci lamb man bëgguma ànd ak ñi ànd ak ma di koy seen bi bëgguma loolu Fils de Robert a ngi noonu Caatu Robert a ngi noonu Caatu Robert a ngi noonu Njaay a ngi noonu magi protocole bi daal yàgg
lépp wàcc. tey ñaan ñi daan mbër moom dëkk bi. lii yëpp lan la leen teg lii ci suuf waaye. noo koy tege jël leen bagage yi allez jël bagage oto ba day ande non yóbbul du boobu non bii daan na dem oh yóbbul doole dem leen benn oto bale taxi ba seen leen taxi ba ñol Anim vérifier sa oto bu fekkee dara dem leen ngeen di jël xool mi ngi ñëw jeex na presque jeex na mi ngi taxi bi rek moo des am taxi mi ngi ñëw mi ngi nii des na ci oto mi ngi taxi baa ngi Mor bul génn ah Cheikh Arabat may leen parce que waruñu ko teg nañ dem ñu yor lu diis nañ dem jël leen lu diis li waa jël leen ko jël leen ko mbokk day dugg ah. waaye yi dañuy dugg mais taxawal leen xoolal bagage bi jeex mooy jeex bàyyil kii bi arrière nii. Yar ko ci yalla des arrêt tuuti arrière bi ni ma jur arrière tuuti bi gëla tuuti
arrière leen waay arrière leen may ko arrière ñëw leen tuuti waay arrière leen tuuti. xaar motu balaa moo tax. arrière leen tuuti waay. Salaam. daan rek daan. Jéy buy kii nee na benn rek moo ci des mbër mi kese la wax day daal sa mbër mi borom Sakandé go ay la Géant di Bawol. Tapha Tine ñëw na. Tapha Tine a ngi noonu ndeysaan mbokk yi. ay la Géant di Bawol. ay la Géant di Bawol. waaw. ay la Géant di Bawol. non est-ce que sac bi la. lii ay yére rek xaar lii ay yére rek demul dugal ko sac dugal ko oto bi oto bi. su ma nee day puus day puus. ay la Géant di Bawol. tas wala 10. waaw dégg ngeen ko. wala tas wala 10. madame Gaye lan mbër mi ñëw na. mbër mi ñëw maa la ko wax. doomi Bawol jaa ngi noonu. l'avanceur de Bawol a ngi noonu. ay Tapha Tine la nga champion baa ngi noonu. ay la ma Tapha waxoon. doomi Bawol baa ngi noonu. ay la ma Tapha Tine waxoon. ay Tapha Tine la ay Tapha Tine. ay la la te kanamam rek lay xool. Tapha du la gëstu. te kanamam rek lay xool. Badam doo du la gëstu. Tapha Tine ñëw na. Tapha Tine ñëwoon na am na seen su ma la nee da ngay. Babacar du wax ak yow. du wax Babacar. Babacar du wax tey. Babacar tey di wax. Babacar loo yëg. am na ay débat dégg yu ñu def. Babacar loo yëg. oh. ah waay Tapha Tine ñëw na. maanaam noo gisee Tapha Tine. ah dama jommi tey. mbër may ñëw wala bërkat bi. waaye doy Tapha Tine ak Eumeu Sène mi war bi génn seen diggante tey. waaye leer. Tapha Tine ak Eumeu Sène mi war bi génn seen diggante tey. est-ce que boobu neex. oh. Tapha Tine dugg na. waaye leer. Tapha Tine dugg na à 17h28.